Auzubillah bismillah inna waliyallah. Lu waay di def war koo tàmbalee Allah. tey ñuy wax ci Matlabul Fawzayni ngir bëgg a mucc ba faw fil kawnayni. moo tax ku tedd ki danoo ilham loo xam ni mën naa jox réew mi jàmm. Matlabul Fawzayni bu nu ko seetee ci ak settantal ak di ko settee ab bayaat la. adat bi settantal gi xalaat la. li ñu ci jublu région bu nekk ci réew mi am lim bu ni toll ngir jàmmi réew mi. ci ñaari téeméer ak fanweer ak juróom benn ku nekk benn bayit. waaw mu doon benn wolof day wax ni xoddeeku dafay baax ci bala ngay lakkle. waaw loolu lan fi fekk baax. nu bëgg li xew ci àdduna bi ci ay manifestation yi xew ci àdduna bi fu ko mbooloo jàppeeti fii ci réew mi ca vey ba ñu siiwal ko ngir jàmmi réew mi. li ma bëgg a wax rek mooy li tax ilham boobu dikkal nu te noo gis settantal Matlabul Fawzayni li ci boroom wax yépp. al Fawzayni ku na xam na ne moom waaw paire la, double la, ciseau la. waaw man nga ci am jàmmi tey ak ëllëg, man ci am jàmmi démb ak tey, man ci am jàmmi suba ak ngoon, man ci am jàmmi guddeeg bëccëg. waaw man ci am jàmmi man nga ci am jàmmi ñaari yoon daal. waaw tey ak ëllëg bu ñu koy wax mën na doon tey ak suba, mën na doon itam àdduna ak àllaaxira. waaw al Fawzayni daal la wax Matlabul Fawzayni fu Fawzayni moom mooy ñaari victoire rek. waaw mooy ñaari victoire rek, mooy gagné ñaari yoon rek. loolu moo tax ñu ne ndéem ñaari téeméer bayit la ak fanweer ak juróom benn su ma juumul ñaari téeméeri nit ak fanweer ak juróom benn bu ku nekk mokkale benn bayit. waaw ñu numéroté ko mu am numéro 1 ba 236 nga xam ne ñooñu ba dara naree xew ci réew mi bu ñenn jógee ni bi sàngam dañuy amal nangam ci dajale mbooloo wala ci coowul politique wala leneen, ñoom ca veille ba ku nekk am mbedd moo jël lim boobu, ku nekk am mbedd moo jël moo xamante ni bii bayit bi nga mokkal di nga ko ca mbedd ma di nga ko fa di nga dox jàng ko ñaar fukki yoon ak juróom-ñett xuruufi Tuuba. waaw bu ko defee li ci des ñu bàyyeek boroom ki doon wax ak boroomam ak lim ko doon wax ak moom ci dëkkam bee te na muy valable ci dëkkam bee Touba noonu lay valable ci Sénégal, noonu lay valable ci Afrique ak àdduna bi yëpp. waaw xañ na nag Ndakaaru la ñuy njëkk a wute lim bi, loolu nag alxadim yeegi moo ko fi indi. waaye xam ngeen ni xalifa bi du ci joxe barkeelu bi mu ci joxe ba noppi te ay avantage du am, xam ngeen ne loolu du am. loolu moo tax ñu ni ilham lii dara jàmmi réew mi moom mi ngi ci waxi ku tedd ki. loolu daal moom wax naa Lamine Gueye bu diwaan ni ko dara mi ngeen di wute lim boobu ci Ndakaaru
région bu nekk buñ mënta am lim boobu itam nañu jéem a am limu asmaullahil husna wala limu Allah 66 waaw dara bu ko defee rek ndax itam mbir boo ko gëmee da nga koy topp mbir boo ko gëmee da nga koy topp li ko tedd ki wax ci Matlabul Fawzayni nan ko gëm wasalaam